laa tufsikuuna bu leen tuur mukk dimaakum seeni deret su boobaa nekk wala tuxrijuuna bu leen génne anfusakum seen bopp min diyaarikum ci seen kër yi summa aqrartum topp ngeen sax wa antum yéen day tashhaduun ngeen di way seede loola summa antum topp yéen day haa'ulaa'i ñii taqtuluuna ñu ngay rey anfusakum seen bopp wa tuxrijuuna ñu ngay génne fariqan kuréel minkum tukkee ci yéen min diyaarihim ci seen kër ya su boobaa ne tasaaharuuna dinañu feeñal alayhim ci ñoom bil ismi ci bàkkaar ci mooy yàlla wal udwaani ak noonoo ci tooñaange wa in ya'tookum bu fekkente ni def leen dikkee usaara ci reñaan tuqaaduhum su boobaa nekk ñu ngay ommatu di dem wa huwa moom muharramun di lu ñu xaraamal alaykum ci ñoom ixraajuhum génne leen su boobaa nekk dañuy xaraamal loolu ci seen bopp moo tax nee na afa tu'minuuna ndax dañoo gëm bi ba'dil kitaab leen ci téere yi wa takfuruuna ñu weddi bi ba'din ci leen fama jasaa'u ana lan mooy fay man yaf'alu képp koo xamante ni dafa jëf zalika loolu minkum ci yéen illa xisyun fa tabarakallahu nekk lu dul gàcc fil xayaati ci dund ak dunya mooy àdduna bu jege bii wa yawmal qiyaamati nekk bis penc yuradduuna dees nañu delloo ila asaddil azabi gën ji tar mbugal wa mallahu déet yàlla bi gaafilin muy aji bàyyi amma taamaloona li ngeen di jëf nee na ulaayika yooye gaay allazina mooy gaay nga xamante ne istaro wattee nañu alxayaata dund ak dunya mooy dund àdduna bu jege bii bil axirati ci àllaaxira su boobaa nekk falaa yuxaffafu deesul woyofal anhum ci ñoom al azaabu mbugal wala hum déet sax ñoom yunsaruuna ñu leen di dimbali wala xat sa dëgg-dëgg atay naa ñoo jox Muusa moom Muusa alkitaaba téere te mooy tawraat wa qafaynaa min ba'dihi bi rusul nee na wa qafaynaa ñun ñoo fekk min ba'dihi ci gannaawam bi rusulin ci yonant waaw su boobaa nekk wa atay naa ñu jox Isa moom Isa ibnu Maryam kay doomi Maryam albayinaat ay layu leer nañ wa ayatnaahu ñun ñoo ko kartanal ñun ñoo ko dëgëral bi ruuxil qudus ci ruux boo xamante ni dafa sell afa kullama jaakum ndax def leen dikkee rasulun ab ndaw bi ma la taxwa ci loo xamante ni du wax ci bànneexu bakkanam ba mukk anfusakum seen bopp nee na astakbartum ndax da ngeen rëy rëylu fa fariqan kuréel kazzabtum dañoo weddi su boobaa nekk wa fariqan am na kuréel taqtuloona ñu ngay rayante su boobaa nekk wa qaaloo ñu wax qulubuna sunuy xol yi xulfun loolu la ñu wax de xulfun dafa muur ba li fi nekkoon day la'annahumullahu yàlla rëbb na leen bi kufrihim ci seen weddi googa fa qalilan lu néew maa yu'minuuna gémuñu wala ma jaahum gannaaw ba nga xamante ne dikkee na leen kitaabun téere min indillahi bu tukkee ci yàlla musaddiqun muy aji dëggal lima maahum la nga xamante ni ñoom la ñu àndal wa kaanu ñu nekk min qablu lu jiitu loola yastaftahuuna ñu ngay neges ndiku ci dimbal ala lazina gaa yi nga xamante ni kafaru dañoo weddi falamma jaahum gannaaw ba nga xamante ni dikkee na leen ma arafoo lu ñu xam kafaru weddi nañu bihi ci moom fala annatullahi rabbuki yàlla alal kaafirina ci yéeféer ya nee na bi sa bon na mastaraw la nga xamante ni moom lañ doon wattee bihi ci moom anfusuhum seen bopp an yakfuru ñu weddi bima anzalallahu li yàlla wàccee baxyan ci beewte an yunazzila mu wàcce allahu yàlla min fadlihi ci ngeneelam ala man yasaa'u ci lu ko soob min ibadihi ci jaamam fa baa'u dellu nañu bi xadabin ci mer minallahi ala xadabin ci mer walil kaafirina yéeféer yi day azaabun bugal muhiinun bu jéggi daya su boobaa ne ko wa isaa qiila ba ñu waxee lahum ñeel leen
aminoo gëm nañu bima anzalallahu li yàlla wàcc qaaloo ñu wax nu'minu gëm nañu bima unzila la nga xamante ni wàcceef na ko alayna ci ñun wa yakfuruuna ñu ngay weddi bima waraahu la nga xamante ni moo tukkee ci seen kanam ya ci alquran wa huwa moom alxaqu mooy dëgg musaddiqan lu ñu dëggal bima waraahum li ci seen gannaaw wa huwa moom alxaqu mooy dëgg musaddiqan lu ñu dëggal lima maahum la nga xamante ni ànd na ak ñoom qul waxal fa lima taqtuluuna ana lan moo tax ñuy reyante ana lan moo tax ñuy rey anbiya allahi yonantu yàlla yi min qablu lu jiitu in kuntum dem nekk ngeen mu'minina di gëm loola su boobaa nekk wala qad dëgg jaakum dikkee na leen Muusa moom Muusa bil bayyinaati ci ay layu leer nañ summa takastum topp ngeen jàpp al ijla te mooy yëkk ga ngeen def ko yàlla di ko jaamu min ba'dihi ci gannaawam wa antum yéen day zalimoona di way tooñ wa isfatliqul axas naa ba mu jàppee misaakakum seen kóllëre wa rafa'naa ñu ngay yëkkati fawqakum seen kaw ak tuura mooy doj ba nee na fu soo jàpp leen maa ataynaakum ci la nga xamante ni dikkee na leen bi quwwatin ci lu am kattan waaw wa asma'u na ngeen dégg xaaloo ñu wax sami'na dégg nañu wa asayna bàyyi nañu ci mooy wa usribu fi qulubikum nee na wa usribu jaxasoona fi qulubihim ci seen xol al ijla te mooy yëkk gi nga xamante ni moom lañ doon jaamoo bi kufrihim ci seen kéeféer te mooy weddi gi nga xamante ni weddi nañ ko qul waxal bi sa bon na ya'murukum la nga xamante ni digal na leen ko bihi ci moom imaanukum seen ngëm in kuntum dem nekk ngeen mu'minina di gëm loola su boobaa nekk day nekk loo xamante ni lu jéggi dayo la qul waxal in kaanat ndem nekk na lakum ñeel leen daarul axirati mooy kër gi nga xamante ni moo mujj ta mooy alaxira indallahi tukkee ci yàlla xaalisatan boo xamante ni dafa sell min duni naas ku bokkut ak nit ñi su boobaa nag fa tamannawul mawtu ñu ngi mébét dee in kuntum dem nekk ngeen saadiqiina di dëggal loola walan yatamannawnahu su fekkante ni dëggaluñu abadan ba faw bi ma qaddamat ci li nga xamante ni jiitu na aydihim ci seen kanam wallahu yàlla alimun aji xamaa kon la bi zaalimiina ñeel ñi nga xamante ni ñooy tooñkat yi wala tajidannahum dees na leen fekk ahrasa naasa la nga xamante ni fa tabarakallahu moo nekk ci nit ñi ala xayaatin ci dund min allazina ñeel gaa yi nga xamante ni asrako dañoo bokkaale yawaddu des na ngéeju ahaduhum kenn ci ñoom law yu amar bu fekkante ni dafay sax alfa sanatin junney at su boobaa day wama huwa déet moom bi muzahzahihi muy aji soril min al azabi ci mbugal an yu amaru waaw an yu amaru mu sax su boobaa nekk wallahu yàlla basirun aji gis la bi ma taamaluuna li ngeen di jëf kon lépp lu waay di jëf suba ba ngoon borom bi subhanahu wa taala xam na ko ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ñu xam ni yàlla nekk mooy inna allaha kaana aleykum raqiban mooy fuglu lépp nee na xul waxal man kaana anakan mooy ki nekk aduun ci noon li jibril al ñeel jibril fa innahu niki moom nasalahu wàcce na ala qalbika ci sa xol bi isnillahi ci ndigalu borom bi subhanahu wa taala musaddiqan muy aji dëggal lima bayna yadayhi li ci kanamam wa hudan ci njub wa busra ci mbégte te mooy bégal leen lil mu'minina ñeel way gëm yi man ana kan mooy kan kaana nekk na aduwun ci noon lillahi ñeel yàlla wa malaikati ak malaakaam wa rasulihi ak yonantaam wa jibrilu ak jibril
wa mikaila ak mikail su boobaa fa inna allah ni ki yàlla aduwun noonu la lil kaafirina ñeel yéeféer yi wala qad te dëgg-dëgg anzalna ñun ñoo wàccee ilayka jëmee ko ci yow ma maahum li mu ànd ak ñoom nabasa sànni na fariqun kuréel googu min allazina tukkee ci gaa yi nga xamante ni utul kitaaba joxees nañ leen téere kitaaballahi nekk téere suñu boroom waraa zuhurihim nekk na ci seen digg gannaaw ka annahum ndaxte ñoom day laa ya'lamuuna xamuñu ko wattaba'u na ngeen topp ma tatloo la nga xamante ni jàng na ko ashayaatinu seytaane yi ala mulki Sulaymaana ci nguuru Sulaymaan su boobaa nekk wa ma kafara weddiwut Sulaymaan walakinna sayaatina wante seytaane yi kafaroo weddi nañu yuallimuuna naasa ñu ngi xamal nit ñi as-sihra njibar waaw wa ma unzila wàcceeful alal malakayni ci ñaari malaka yooyu bi babila ci babil te boo koy natt tey mu ngi ci Sudan ci Iraq Haaruta wa Maarut ñoom ñaar fa tabarakallahu kii dañ kaa tuddee Haaruta kii ñu tuddee ko Maarut am na ñoo xamante ni sax ñu ni ñaari biddéew la yoo xamante ni benn bokku cak sa moroom kii moo tudd Haarut kii tudd Maarut waaw tabarakallahu nekk soo jàngee tafsiru Ibnu Abbas di lay wax ni huma axaraani kenn ki kaana yuallimaana sihr kenn ki day jàng ci wàllu njabar waqiila am na ñoo xamante ni dañoo wax ni kenn ki tamit dafay jàng ci li nga xamante ni fa tabarakallahu mooy yenn téere yi moo tax nee na wama yuallimaani gis nga ko wama yuallimaani xamle wuñu min ahadin ci kenn xatta yaqula ba ñu wax innama nahnu ñun day fitnatun fitna la fala takfur bu leen weddi mukk su boobaa nekk fa yata'allamuuna dinañu xam minhuma ci ñoom maa la nga xamante ni yufarriquuna des na teqale bihi ci moom baynal mar'i diggante nit wa zawjihi ak borom këram waaw wa maa hum déet ñoom bi daarina nekkut loo xamante ni dafay lore bihi ci moom min ahadin ci kenn illa bi isnillah ci lu dul ndigalu suñu borom wa yata'allamuuna ñu ngay xamle maa yadurruhum lu leen di lor wala yanfa'uhum ak la nga xamante ni du leen jëriñ wala kat sa dëgg-dëgg alimoo xam nañu li man istaraahu la ñuy wattee maalahu seen alal fil axirati ci alaxira min xalaaqin déet sax cër wala bi sa bon na mastaraw la ñuy wattee bihi ci moom anfusuhum seen bopp law kaanoo doonte sax dañoo nekk ya'lamuuna ñuy aji xam walaw annahum ndaxte ñoom wattaqu bu ñu ragalee la masubatun ci loo xamante ni da leen di indil yool min indi lay tukkee ci yàlla xayrun moo gën law kaanu doonte sax dañoo nekk ya'lamuuna di xam loola kon su ko defee yonentu yàlla Suleymaan ak gaa yi ak ñi nga xamante ni ñoo ko weddi fa tabarakallahu nekk moo tax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni xuyyira li Suleymaana bayna al maali wal mulki wal ilm faxtaara al ilma yonentu yàlla Suleymaan yàlla dafa ñëw tegal ko ñett laata muy jot ci pouvoir yi yàlla ñëw dafa ñëw yàlla tegal ko alal tegal ko xam-xam tegal ko nguur ni ko ñett yi dama bëgg nga jël ci benn xam nga yàlla subhanahu wa ta'ala day seetlu fa tabarakallahu ay jaamam yonentu yàlla Suleymaan bi mu ñëwee mu xool gis na xam-xam gis alal gis nguur bi mu ñëwee nag dafa ñëw rek rot ci xam-xam mu téye ko bi mu jëlee xam-xam nekk ci la ko yàlla ñëw rek jox ko alal jox ko nguur ndaxte bu deful woon noonu kon du sotti waaye tey ji loolu boo ko tegaloon nit ñi tey teg xam-xam fii teg nguur fii teg alal xam-xam dina fi yàgg waaw xaalis bi la ñuy jël alal ji la ñuy jël ak nguur gi rek
loolu rek moo leen intéressé waaw te nekk day nekk loo xamante ni xam-xam mu ngi tege ci nguur xam-xam mu ngi tege ci alal waaw moo tax nekk yaa ayyuhal lazina amanu ay yéen ñi gëm laa taqulu bu leen wax mukk ra'ina suñu sàmmkat bi wala ra'ina yoo suñu dof bi loolu la ñu wax waqaaloo ñu wax wala waqooloo ñu wax unzurna xool ñu wa asma'oo nga déglu ñu walil kaafirina yéeféer yi day asaabun mbugal alimun bu metti maa yu wattu ngee ji wut allazina gaa yi nga xamante ni kafaroo dañoo weddi min ahlil kitaab tukkee ci ñoñu téere walal musrikiina déet sax bokkaalekat ñi an yunazzila ñuy wàccee aleykum ci ñoom min xayrin ci yiw min rabbikum tukkee ci seen boroom wallahu yàlla yaxtassu mooy jagle bi rahmatihi ci yërmandeem man yasaa ku ko soob wallahu yàlla zul fadli kay boroomi ngeneel al azimi mooy bu màgga bi waaw nee na maa nan sax dàqul folliwul min ayatin ci aaya aw nun sis xaa walla sax ñu yeexee ko folli naati dinañu indi bi xayrin ci yiw min ha tukkee ci moom aw misliha wala bu mel ni moom alam taalam xanaa xamut anna allaha ni ki yàlla qadirun ku dogal la ala kulli shay'in ci lépp alam taalam xanaa xamoo anna allaha ni ki yàlla lahoo ñeel ko mulku samawaati mooy ki moom juróom-ñaari asamaan wal ardi ak juróom-ñaari suuf wa ma lakum déet sax ñoom min dunillahi ku bokkut ak yàlla min waliyin ci xarit wala nasirin ku leen di dimbali waaw am turiduuna ndax dañoo bëgg an tasaloo ñu laaj rasulukum seen yonant kama su'ila comme ni ñu laajee Muusa moom Muusa min qablu lu jiitu wa man yatabaddalil kufra képp koo xamante ni dangaa wottee ak kéeféer bil imaani ci ngëm su boobaa ne faqad dalla sànku na sawa asabil walis wenn yoon su boobaa nekk wadda ngeeju na kasiru lu bari min ahlil kitaab ci ñu téere yaruddunakum des nañu leen delloo min ba'di imaanihim ci seen gannaaw ngëm kuffaaran di kéeféer xasadan ci iñaan min indil anfusikum ci loo xamante ni dafa tukkee ci seen bopp min ba'di ca gannaaw maa tabayyana la nga xamante ni leeral nañ ko lahum ñeel leen alxaqu mooy dëgg fa'fu wala fa'fu jéggal leen wasfahu ngeen jéggale xatta ya'tiya allahu ba yàlla dikkee leen bi amrihi ci ndigalam inna allaha niki yàlla ala kulli shay'in ci lépp qadirun aji dogal la wa aqimu salata na ngeen taxawal julli wa ato zakata ngeen joxe asaka wa ma tuqaddimu lépp lu waay di mën a jiital ci yéen li anfusikum ci seen bopp min xayrin ci yiw su boobaa ne tajiduhu dinga ko fa fekk indallahi ci sunu boroom inna allaha ni ki yàlla bi ma taamaluuna aji xam la basirun aji gis la kon ñaar yi benn mënta dem bàyyi sa moroom aqimu salaata taxawal leen julli wa ato zakata ngeen joxe asaka kon julli nekk mooy li nga xamante ni fa tabarakallahu moo nekk ca bopp ba waaw lépp lu waay di mën a def ci kaw suuf te julli woo su boobaa nekk perte nga ndaxte julli ci boppam yàlla subhanahu wa ta'ala moo ko baamu ci ay yooni yoon ci alquran te saa yu waxee wa aqimu salaata rek wa ato zakata moo ciy tege ñoom ñaar benn mënta dem bàyyi sa moroom kon su ngeen di taxawal julli ku yàlla dénk alal na nga fexe nga génnee asaka jox ko ñi nga xamante ni ñoo ko yeyoo soo ko defee rek fa tabarakallahu borom bi subhanahu wa ta'ala moo la ciy fay moo tax nee na wa qaaloo ñu wax lan yadxulul jannata du dugg àjjana mukk illa man kaana ndare koo xamante ni dafa nekk huudan di yahud aw nasaraan wala nasaraan su boobaa nekk lan moo tax
tilka amaniyuhum lu dul gaa yi nga xamante ni fa tabarakallahu ci caaxaan rek la ñu nekkee xul waxal haatu indil leen ma burhanukum seen lay in kuntum dem nekk ngeen saadiqiina di dëggal loolu man ka nga xamante ni aslama dafa ommatu wajhuhu jëmmi celmaayam lillahi ñeel yàlla wa huwa moom muxsinun muy aji rafetal falahu ñeel na ko ajruhu payoram inda rabbihi tukkee ci boroomam wala xawfun déet sax muy aji ragal alayhim ci ñoom wala hum déet sax ñoom yaxsanoona di jàkki de te loolu day qaala wax na alladina gaa yi nga xamante ni laa ya'lamuuna xamuñu de misla qawlihim lu dul seen kémta lay wax fallahu yàlla yaxkumu mooy atte baynahum seen diggante yawmal qiyaamati bis penc fii ma kaanoo ci li ñu nekkee woon fii ci moom yaxtalifoona di ko wute de yàlla moo leen cee atte su boobaa nekk waman aslamu anakan mooy ki dàkka tooñ mimman mana a dafay tere masajidallahi néegu yàlla yi an yuskara ñu sikar an yuskara ñu tudd an yuskara ñuy jàng alquran fiha ci moom ismuhu turam wasaan mu ngay dox fii xaraabiha ci ràppal ko su boobaa nekk ulaika yooyee gaay maa kaana nekkuñu lahum ñeel leen an yadxuluha ñu dugg illa alxaa'ifiin ndare ñi nga xamante ni dañoo ragal waaw lahum ñeel leen fi dunya àddina hisyun gàcce wala hum ñeel leen fil axirati alaxira azabun bugal azimun bu mag waaw léegi nag aaya bi mu ngi ñëw di jàngale li nga xamante ni mooy alqiblatul musarraf qiblatul musarraf nekk su ngeen déggee ñu wax ko mooy kaaba ga nekk néegu yàlla yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci suuf fa tabarakallahu ci pey bu ne ñu ngi koy lëkkaleeg li nga xamante ni mooy kaaba ga ndaxte kaaba ga nekk buur bi subhanahu wa ta'ala moo ko moom ak lépp loo xamante ni aju na fa moo tax nee na walillahi ñel na yàlla almasriqu penku wal maghribu ak saw jant su boobaa nekk fa ayna ma tuwalloo fu ngeen mun a jublu rek fa samma foofu la wajhullahi jëmmi yàlla subhanahu wa ta'ala inna allaha niki yàlla waasi'un aji yaatu la alimun aji xamaakoon la kon fu waay di jublu rek ci qibla bu mu mën a doon fa tabarakallahu yàlla mu nga fa wa qaaloo ñu wax attaxasallahu ndax jàpp na waladan doom subhanahu tudd na sellam ga balli fi nekkoon la hoo ñeel ko maa fi samawaati li nekk ci juróom-ñaari asamaan wal ardi ak juróom-ñaari suuf kullun lépp la hoo ñeel ko qaanituuna way topp lañu badi'u samawaati badi'u mooy aji amal wala badi'u samawaati moo amal juróom-ñaari asamaan wal ardi ak suuf isa qada su dogalee amran benn mbir fa innama yaqulu ndare dafay wax la hoo ñeel ko kun nekkat fa yakunu mu nekk wa qaala wax na lazina gaa yi nga xamante ni laa ya'lamuuna xamuñu lawlaa yukallimuna allahu doonte sax bu fekkante ni borom bi subhanahu wa taala waxut aw ta'tiina wala mu dikkeeñu ayatan ay aaya kazalika niki loolu day qaala wax na lazina gaa yi nga xamante ni min qablihum ñoo leen jiitu misla qawlihim comme seen wax su boobaa nekk tasaabahat dafay niru qulubuhum seen xol qad bayyana feeñal na qad bayyana leeral na al ayaati aaya yi li qawmin ñeel ay nit ñoo xamante ni yuqinuuna dañoo wóolu inna nekki ñun arsalnaaka ñoo la yónni yow sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam bil haqqi ci dëgg bashiran ngay aji béglaakoon wa nasiran ngay aji xuppaakoon ci waare wala tusalu deesu laaj an ashaabal jahim ñañu waa safara nee na walan tarda
du gërëm mukk ankal yahuda ñeel yahudiya wala nasara ak nasaraan ya hatta tattabia lu dul ñu topp millatuhum seen diine qul waxal innal huda niki njub hudallahi mooy njubug suñu boroom huwal huda mooy njub wala in atbaat bu fekkante ni dangaa topp ahwaahum seen bànneex ba'da allazi gannaaw ka nga xamante ni jaa aka moo la dikkee minal ilmi ci xam-xam maa laka déet sax mu lay ñeel minallahi tukkee ci yàlla min waliyin ci xarit wala nasirin déet sax mu lay dimbali allazina gaa yi nga xamante ne ataynaahum dikkee nañ leen alkitaaba téere ta mooy alquran yatloona ñu ngay jàng yatloona hoo ñu ngi koy jàng xakka tilaawatihi dëgg jàng ulaika yooyee gaay yu'minuuna gëm nañu bihi ci moom wa man yakfur képp koo xamante ni dafa weddi bihi ci moom fa ulaika yooyee gaay hum ñoom alxaasiruun ñooy ñi perte waaw nee na yaa bani israil e yéen waa banu israil uskuru tudd leen ni'mati samay xéewal allati mooy xéewal bi nga xamante ne an amtu xéewala naa leen aleykum ci yéen wa anni ni ki man faddaltukum maa leen gënalee alal alamina ci mbindeef yi wattaqoo nekk na ngeen ragal yawman bés laa tajzidu fay mukk nafsun bakkan an nafsin ci bakkan say an dara wala yuqbalu deesul nangu min ha ci ñoom adulun njot wala tanfa'uha deesul jariñ safaatun ab ramm wala hum déet sax ñoom yun saru nañu leen di dimbali waaw bis boobu dina ñëw ala kulli xaal moo xam mu yeex moo xam mu gaaw lépp borom bi subhanahu wa taala moo ko xam nee na wa isibtala bu fekkante ni dafa nattoo ibrahim mooy sunu maam ibrahim te mooy yonentu yàlla ibrahim rabbuhu boromam bi kalimatin ci ay baat fa atammahunna mu matal ko qaala wax na inni ni ki man jaa'iluka aji def laa linnaasi ñeel nit ñi imaaman ngay seen njiit qaala wax na wa min zurriyati tukkee ci wa min zurriyati tukkee ci li nga xamante ni mooy doom ya qaala wax na laa yanaalu du jot mukk ahdi samay kóllëre az-zaalimina tooñkat yi nee na wa isfatalikul jaal naa ba ñu defee albayta néeg ba te mooy kaaba ga masaabatan te mooy delluwaay ci ki yool linnaasi ñeel nit ñi wa am nan ak kóolute wa taxasoo ñu jàppee min maqaami ibrahim te mooy maqaamu ibrahim te mooy place ga mooy bi nga xamante ni fa tabarakallahu moo ko tabax musalla ñuy aji julli wa ahit na ñun ñoo kollëre ila ibrahima jëmee ko ci ibrahim wa ismail ak ismail an tahira pour ñu mën a laabal bayti sama néeg boobu littaa'ifiina ñeel ñi nga xamante ni dañuy wër wala aaqifiina ñi nga xamante ni dañ fay sax di i'tikaaf war rukkaa'i sujood su boobaa ñoom ñu ngay rukkoo di fa sujood wa isfatilikul qaala ba mu waxee ibrahimu moom ibrahim rabbi yow sama borom ijaal defal haasal balada bi la dëkk aminan muy bu wóor warsuk na nga wërsëgal ahlahu ñoñom ya mina samaraati ci ay meññantal waaw man ana kan mooy kan wala man amana ana kan mooy ci gëm minhum tukkee ci ñoom billahi ci yàlla wal yawmil axir ak bis bu mujj ba qaala wax na wa man kafara képp koo xamante ni dafa wetti fa umatti'uhu des nañ ko yobbal xalilan lu néew summa tarruhu topp mu loru su boobaa nekk ila azabi naari jëmee ko ci mbugalum safara wa bi'sa bon na almasiru seen mujj waaw wa isfatalikul yarfa'u ba mu yëkkatee ibrahima moom ibrahim alqawaida fondement ba te mooy bi nga xamante ni moom moo sos kaaba ga minal bayti ci néeg du boobu wa ismaila ak ismail te mooy doomam rabbana yoo suñu boroom
taqabbal yàlla nga nangu minna ci ñun loolu lañ fa doon ñaan innaka niki yow yàlla anta yow as-sami'u nee na li may njëkk vérifier ci jëfi doomu aadama ëllëg yawmal qiyaam mooy julli waaw nee na fa isa saluhat su baaxee saluhal a'malu kulluhu julli moom buñ ko vérifier mu baax su baaxee rek lépp baax na wa isa fasadat fasada a'maluhu kulluhu waaye nag buñ ko vérifier mu bon su boobaa ne sa jëf yépp bon na ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ñu gën cee góorgóorlu su ko defee ñu mën a xam lan lañu yàlla indee fii ci àddina waaw te nag dafa wax ni kullu nafsin za'iqatul mawt bakkan bu mës dund ala kulli xaal bis dina ñëw mu dee waaw kon bu ñu fàtte suñu bopp bu ñu fàtte borom bi subhanahu wa ta'ala ahfazillaha yahfazka ku bàyyee yàlla xel rek yàlla bàyyee la xel waaye ku bàyyewul yàlla xel yàlla du la bàyyee xel waaw moo tax nee na am kuntum ndax yéen suhadaa di way teewal loolu ci seede is fàttalikul xadara ba mu xamante ni teewal na yaquba moom yaquba almawtu dee qaala wax na li banihi yéen samay doom maa ta'buduuna li ngeen di jaamu min ba'di ci sama gannaaw qaaloo wax nañu na'budu dinañu jaamu ilaahaka sa yàlla wa ilaaha abaa'ika ak sa yàllay baay ibrahima moom ibrahim wa ismaila ak ismail wa ishaqa ak ishaq su boobaa dinañ ko jaamu ilaahan yàlla la waahidan di kenn wa nahnu ñun day lahoo ñeel ko muslimoona way ommatu lañu waaw nee na tilka mooy lele may seen ummatun mbooloo la xat xalat boo xamante ni wéy na lahaa ñeel ko maa kasabat li ñu fàggu wala kum ñeel la leen maa kasabtum li ngeen di fàggu wala tusalunna dee suñu leen laaj mukk amma kaanu li ngeen nekkee woon ya'maluna di ko jëf loolu rek lañ leen di laaj wa qaaloo ñu wax koonoo nekk leen huudan di yahud aw nasara wala nasara taxta doo ngeen mën a gindeeku qul waxal bal li fi nekkoon day millata ibrahim diinay ibrahim xanifan dafa jub xoj wa ma kaana nekkut minal musrikiina ci kéeféer yi xooloo wax leen amanna gëm nañu billahi ci yàlla wa ma unzila wàcceeful ilayna ci ñun wa ma unzila wàcceefu ila ibrahim jëme ko ci ibrahim wa ismaila ak ismail wa ishaqa ak ishaq wa yaquba ak yaqub wal asbata ak setiya waaw wa ma uti joxeesul musa moom musa wa insa ak insa wa ma utiya joxeesul annabiyuna yonantu yi min rabbihim tukkee ci seen borom laa nu farriqu deet teqali laa nu farriqu deet xaajale bayna ahadin diggante kenn minhum ci ñoom wa nahnu ñun day lahoo ñeel ko muslimuna way ommatu lañu fa in amano bu ñu gëmee bi mislin ci misaal gi maa amantum la nga xamante ni gëm nañ ko bi ci moom faqad istado su boobaa dinañ gindeeku wa in tawallaw su fekkante ni dañoo dëddu su boobaa ne fa innama hum déet ñoom fii siqaqin ci wuute su boobaa ne fa sa yakfikahumullahu yàlla des na leen fegal wa huwa moom as-sami'u mooy aji déggaakoon al alimu muy aji xamaakoon su ko defee nekk mu ngi ñëw ci li nga xamante ni mooy borom bi subhanahu wa taala ak i melokaanam borom bi subhanahu wa taala ni muy amee melokaan ndaxte ku ne xam ne ni tey mu tàng suba mu sedd tey naaj dina am suba naaj du am noonu nekk la yàlla bindee àddina programme am rek moom la yore waaw léeg-léeg nit karawam dina ñuul nga dem ba ci yenn instant sa dund di wàññeeku béjjaaw commencé dugg ci nga koy nekk di ca nekk ba sa bopp bi ba sa bopp bi weex tal ci béjjaaw su boobaa nga ni waaw lii kañ la te day fekk lépp programme bi borom bi subhanahu wa taala am na ñoo xamante ni sax fa tabarakallahu bu ñu béjjaawee dañuy ñëw sax jël li nga xamante ni mooy ñuulal
di ko def ci seen bopp pour rek wane ni ñoom béjjaawa guñu wala léeg-léeg sax ñu jël li nga xamante ni mooy fuddal ñu def ko te day fekk yooyu yépp dañuy sonal seen bopp boo bijjaawee nga ñuulal ba mu ñuul yàlla nee na ma ñëw rek defaat ko su boobaa yow da ngay gën a sonal sa bopp rek waaw lu yàlla def ci doomu aadama daal jaam bi lottu na ci waaw ñu bàyyi ci xel bu baax a baax moo tax dafa wax ni léeg-léeg nit boo ñawloo benn yére da ngay ñëw rek nga dem ba yenn instant maanaam yére bi dalay sàppi doo bëgg dara lu dul mu nekkaat beneen couleur su boobaa nag lii pexe bi nga dem nga jox ko cuubkat bi bu ñëwee ni ko yow ban couleur nga bëgg bu ñëwee nag nga ni ko nag cuub couleur sàngam laa bëgg nga jox ko xaalis mu dem mu jënd cuub couleur sàngam booba mu def ko ci yére bi nga koy sol ku ko gis du ko xàmmee day foog ni bii beneen yére la wala yére bu bees la nga demaat ba yeneen instant bu la neexee it nga demaat nga ni couleur bii daal gënaluma xaaral ma tegaat beneen couleur ba ci peinture yi bâtiment yeeg karo bâtiment yeeg yi ci aju yépp ñu changé waat rek waaye yàlla moom cuubam du mës a sàpp ba mukk waaw moo tax nee na sibakatallaahi cuubuk suñu boroom sibakatullaahi cuubuk suñu boroom waman axsanu ana kan mooy ki gën a rafet minallaahi ci yàlla sibakatan ak cuub wa nahnu ñun day loxoo ñeel ko aabidoona moom rek la ñuy jaamu waaw moom rek la ñuy jaamu qul waxal yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam atuhaajjuunana ndax dañuy dàgg santek ñun fillaahi ci yàlla wa huwa moom rabbuna suñu borom wa rabbukum mooy seen borom wala naa ñeel ñu amaaluna suñuy jëf wala kum ñeel leen amaalukum seeni jëf waaw su boobaa nag yéen seen jëf ak sunuy jëf su boobaa nan lay mujjee wa nahnu ñun la ñeel ko muxlisuuna ñu ngay sellal waaw am wala yaquluuna da ngeen di wax inna ibrahima niki ibrahim wa ismaila wa ishaqa ak ishaq wa yaquba ak yaqub wal asbata ak satiya kaanoo nekkoon nañu huudan di yahud aw nasara wala nasraan qul waxal a antum ndax yéen a'lamu xam ngeen amillahu wala yàlla moo gën a xam wax leen wa man aslamu ana kan mooy ki dàkk tooñ mimman ñel ka nga xamante ni katama dafa nëbbu shahadatan seede indahu fa moom nee na kooku mooy ki dàkk tooñ minallahi bu tukkee ci yàlla wamallaahu déet yàlla de xaafilin muy aji bàyyi amma taamaluuna li ngeen di jëf waaw lépp lu waay di jëf yàlla du ci bàyyi dara nee na ki tilka lele ummatun mbooloo la xat xalat boo xamante ni wéy na lahaa ñeel ko maa kasabat li mu fàggu wala kum ñeel leen maa kasabtum li ñu fàggu wala tusaluna deesul laaj mukk amma kaanu li ngeen nekkee woon ya'maluuna di ko jëfee fii ci àddina waaw su boobaa nekk sa yaqulu xel sa na wax as-sufahaa way desee yi te mooy jaahili yoone yi minan naasi tukkee ci nit ñi maa déet wallaahi sax wala maa wallaahum déet sax ci ñoom an qiblatihim ci seen qibla allati mooy bi nga xamante ni kaanoo nekkoon nañu alayha ci ñoom qul waxal lillahi ñeel yàlla almasriqu mu ngi ci penku wal maghribu mu ngi ci saw jant su boobaa nekk yahdi dina gindi man yasaa ku ko soob ila siratin jëmee ko ci yoon mustaqimin boo xamante ni dafa jub koj wa kazalika niki loolu day ja'alnaakum ñoo leen def ummatun mbooloo te mooy benn xeet wasatan te mu diggu doomu li takoonu ngir ñu mën a nekk suhada di way seede ala naas ci nit ñi waaw wa yakunu dina nekk ar rasulu yonante yi aleykum ci ñoom shahidan di way seede wa ma ja'alna defuma leen mukk alqiblata penku allati mooy bi nga xamante ni kunta nekk nga alayha ci moom te mooy kaabatal musarrafa ga su boobaa nekk illa li na'lama ngir mu mën a xam
man yattabiu ana kan mooy ki topp ar rasula yonantu ya mim man ñeel ka nga xamante ni yanqalibu dina ëlbati ala aqibayhi ci delluwaayam ci kelmaay ya waaw ci seen mujjantal ya waaw nee na wa in kaanat ndem nekk na la kabiratan ci lu mag illa ala allazina ndare gaa yi nga xamante ni hadallahu yàlla moo leen gindi wa ma kaana nekkut allahu yàlla li yudia muy aji sànk imaanukum seen ngëm yàlla nekkut di ko sànk de waaw inna allaha neki yàlla binnaasi ci nit ñi la raufun aji ñeewante la rahimun aji yërëmaakoon la waaw nee na xat sa dëgg-dëgg naraa gis na taqalluba ñu ngay ëlbati di soppi wajhaka sa celmaay wajhaka sa jubluwaay fi samaa ci asamaan falanuwalliyannaka waaw falanuwalliyannaka deesul ëlbati xiblatan penku tardaaha boo xamante ni gërëm nañ ko fa walli na nga ëlbati wajhaka sa jubluwaay su boobaa ne sataral masjidil haram fi masjidil haram féetewoo te mooy kaaba ga waxay suma kuntum fu ngeen mën a ne fa walloo na ngeen jublu wujuhakum seen jubluwaay ya su boobaa nekk satrahu foofu la wa inna allazina ñeel gaa yi nga xamante ne utul kitaaba joxees nañu leen téere yooyu nekk li ya'lamuuna ngir ñu mën a xam annahu ni ki moom alxaqu mooy dëgg ju sax dak min rabbihim tukkee ci seen borom wa mallaahu déet yàlla bi xaafilin muy aji bàyyi amma ta'maluuna li ngeen di jëfee waaw wala in atayta bu fekkante ni def laa dikkee allazina gaa yi nga xamante ni utul kitaaba joxees nañ leen téere bi kulli ayatin ci bépp aaya maa tabi'u la nga xamante ni topp nañ ko xiblataka sa xibla ga wama anta déet yow bi taabi'in ngay aji topp xiblatuhum ci seen xibla ga wama ba'duhum déet sax ñoom bi taabi'in muy aji topp xiblatan penku ga ba'din ci lenn wala in atayta soo dikkee ahwaa'uhum seen bànneex su boobaa nekk min ba'di ma jaa'aka nekk na loo xamante ni dafay nekk ca gannaaw di nga dikkee minal ilmi ci xam-xam innaka ni ki yow day isan kon la mina zalimina bokk ci way tooñ yi allazina gaa yi nga xamante ni ataynahum joxees nañu leen alkitaaba téere ya'rifunahu ñu ngi koy xam kama ya'rifuna comme ni ñu xamee abnaahum seeni doom ya ñoom ñu ngi koy xamee noona wa inna fariqan ni ki kuréel minhum tukkee ci ñoom la yaktumuuna des na nëbbu alxaqu dëgg waaw su boobaa nekk min rabbika tukkee ci seen borom fala takunanna bu leen nekk mukk minal mumtarin bokk ci ñu ñu sikk waaw nee na wali kullin wijhatun ñenn bépp jubluwaay nee na huwa moom mawliha mooy seen jubluwaay ya su boobaa ne fastabiqoo na ngeen njëkkalante alxayraati yiw ya ayna ma takoonoo fu ngeen mën a ne yaati dina dikkee bikum ci yéen allahu yàlla jami'an mboole seen inna allaha niki yàlla qadirun aji dogal la ala kulli shay'in ci lépp inna allaha niki yàlla ala kulli shay'in ci lépp qadirun aji dogal la wa min haysu fu ngeen mën a ne xarajtu fu ngeen mën a nekk di génn fa walli na ngeen jublu wajhaka sa jubluwaay su boobaa nekk satral masjidil haram mooy jubluwaayu masjidil haram te mooy kaaba ga fi mu ne wa innahu niki moom lal xaqu ñeel dëgg min rabbika tukkee ci sa borom wa mallaahu déet yàlla bi xaafilin muy aji bàyyi amma ta'maluuna lu ngeen di jëf de waaw lépp lu waay di jëf daal yàlla subhanahu wa taala xam na ko kon bu yeboo ñu def loo xamante ni arrangé na borom bi subhanahu wa taala te arrangé ñu waaw wa min haysu xarajta wa min haysu foo mën a ne xarajta soo génnee fa walli na nga jublu wajhaka sa jubluwaay satral masjidil haram baamu na ko ñetti yoon ci saar wi waaw satral masjidil haram
fi masjidil haram fi mu féete foofu la waxay suma kuntum fu ngeen mën a ne fa walloo na ngeen jublu wajhakum seen jubluwaay satara gis nga ko kon indiwaat na ko fii tamit ñeenti yoon li allah yakoona ngir ngeen mën a nekk li naas ñeen nit ñi aleykum ci ñoom xujjatun aw lay waaw illa lazina ñeel gaay nga xamante ni salamoo dañoo tooñ minhum ci ñoom su boobaa nekk falaa taxsawhum duñ leen ragal wax saw nii ragal leen ma waaw wali utammima ngir ngeen mën a matal ni'mati samay xéewal aleykum ci yéen wala allakum ndaxte yéen day taxta doona ngeen mën a gindeeku kama arsalna comme ni ñu yebalee comme ni ñu yónnee fiikum ci yéen rasulan ndaw minkum tukkee ci yéen yatloo na ñu ngay jàng aleykum ci yéen ayatina sunuy aaya te mooy aaya alquraan yi wa yuzakkikum ñu ngi leen di sellal wa yuallimuhumul kitaaba ñu ngi leen xamal li nga xamante ni mooy téere te mooy alquraan wal xikmata ak xam-xam waaw wa yuallimukum ñu ngi leen di xamal maa lam takuunoo loo xamante ni nekkut taalamuuna di ko xam kon faskuruuni tudd leen mu askurkum ma tudd leen waskuruuni na ngeen ma sant wala takfuruuni bu leen ma weddi yaa ayyuha allazina amanu e yéen ñi gëm daairatul iman lay wote foofu waaw astaino na ngeen sàkkoon dimbal bi sabri ci muñ ci topp yàlla ak nattu ya wasalaati ak julli inna allaha niki yàlla ma assabirin mu ngi ànd ak muñkat ya kon ku muñ rek yàlla ànd ak moom moo tax borom bi subhanahu wa taala bi muy giñ dafa giñ ci li nga xamante ni mooy wal asri inna al insana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri kon nit ki daal booy dénkaane na nga fexe rek nga dénk nit ki ci li nga xamante ni mooy ragal yàlla ak jaamu yàlla ak topp ko ngeen di digle tamit li nga xamante ni mooy muñ ak dëgg waaw bari na tey ji ñoo xamante ni foo leen fekk xaalis rek moo leen fa bàyyi foo leen fekk alal rek moo leen fa bàyyi ba tax na ñoom duñu conseil nit ñi ci dëgg fa tabarakallahu duñu conseil ci nit ñi wax dëgg waxi tappale rek ci la ñuy xëy ci la ñuy gontu ci la ñuy fanaan ci la ñuy yendu waaye bu ëllëgee nekk yàlla mu ngi leen di xaar waaw moo tax inna allah ni ki yàlla ma asaabirin mu ngi ànd ak muñ kat ya kon képp ku muñ rek yàlla mu ngi ànd ak yow waaw wala taqulu bu leen wax mukk liman ñeel ka nga xamante ni yaqtulu dafay rey waaw yaqtulu dafay xeex fi sabilillahi ci yoonu yàlla amwaatun ñi di way faatu balli fi nekkoon de ahyaun des na leen dekkil walakin wante day la tasuruun duñu yëg waaw léegi na bàyyi la noonu nekk mu ngi ñëw ci li nga xamante ni mooy li ñuy yàlla di nattu bët bu set waaw bët bu set yàlla teg ñu ci nattu yoo xamante ni kenn xamul mettit wax waaw ndaxte bi muy natt li nga xamante ni mooy natt yi ñuy teg mu ngi ci jiital li nga xamante ni mooy ragal waaw ragal yàlla moo ñu ko nattoo moo tax mu wax fale allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawfin waaw yàlla moo ñu nattoo xiif teg ñu nattu li nga xamante ni mooy ragal ndaxte doomu aadama ñemewut bu ñemewoon kon du ñu jàmbat li nga xamante ni mooy dee ndaxte bu dee amee rek li ñuy njëkk ñaan mooy aji dawlu ji yal na ko yàlla yërëm xare ko aljana bu ñu yendoo ci dëj ba dëj ba jeex foo jaar dinañu tudd yàlla na fi géej yàlla na fi géej rek waaw waaw yàlla na fi géej rek waaw waaye yàlla na fi sax mukk doo ko dégg waaw kon yooyu nekk na loo xamante ni yàlla mooñ ko nattoo nañ ko tegoo rek tey ñaan moo tax nee na wala nabluwannakum
bi shay'in min al xawfi wal juu wa naqsi min al amwali wal anfusi was samarat wa bassiri sabirina allazina ida asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. gis nga aaya bi nee na wala nabluwannakum dinaa leen teg nattu dinaa leen nattoo bi shay'in ci dara min al xawfi ci ragal dinaa leen ko nattoo muy benn